ñoom foofu la ñuy jàngee ñu bëgg la jox loxo la nga koy foowee loolu baax na kon wax ko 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 bëgg a defal nga ko fii de sa kii kaw kon xam nga lan mooy bàgga bi jaara mais Pape yaa ngi ñu ren bàgga bi jaari xam ngeen bàgga bi Fatima dañoo bëgg nga leeral ni lan mooy sa bigga bi mooy sa bàgga bi loolu la parce que xale la xaar ma fàtte samay nopp